الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. mbokk yi tey ma bëggoon a wax tuuti ci mbiru dëj ak musiba yi ngeen ciy def. doomu aadama bu génnee àdduna bokk na ci li koy jëriñ ay nitam seedeel ko jëf yu baax yuñ xam ci moom. yéen waa Gambie Sénégal nag xàmmeewu leen dëj ak ngénte ay dof yoo xam ne li ñuy wax xamuñ fuñ koy waxee. nit bu gaañoo nga dem di jaale boo xamul dara lu baax loo wax ci moom dangay noppi. démb maa ngi dem benn dëje waxambaane wuñ naan ilimaan fekk fa aw nongowu kannasu woo xam ne lim fa wax man rus naa fee toog sax di ko nettali. nan la kilifa yëpp di mën a toogee ku ne di xut lu baax lum sànni gune gi moom mu ñëw naan baa man digga moo dee nii tey ni nga weefu uwa ragal yàlla sax. suñ demaan Aquarius nii booy ñoom ñëppalee nekk ci cafe yi di wine même des moom didi nga am la moo téye nii moom kii na di demaa fuloo bi nii ni nga woo xambul la yana ko yàlla yërëm boo yi ne ci gannaaw ne amiin man big up. loolu nit kuy jëfandikoo xelam dana ko wax ci dëj. am na ñoo xam ne mbaam sax leen tane ci xelaat boo xamul dara ci tegginu dëj sax nekk nit jafewut. ma defe ne pare nañ ca imaam bi ne nañ may mbokk yi jege xale bi sànni seen kàddu. am nijaayam ju dof jógee dëkk ba ñu naan ko muta fa raam ñëw jege ci ñu ne ko bismillah mu naan ilimaan noo moo dëgg fa neex yàlla wayutoon ci diine ji de waaye ixlaas nim ci meloon fa hëpp bu sawaraan kay waxtu julli moom taxawal ixlaas lay jàng moom kay boo ko xewoon ci nelaw sax ni ko ixlaas dana ko tari bam jeex. loolu foog nga ne jàmm la. am na ci yéen ñoo xam ne dem dëj ci boppam ngeen war a ba. Omar Mbàkke defoon na ko fi daaw tëxët ba dof am xaritam wu gaañu mu dem sa jàkka ja naan waaw moom day ku bëggoon lu rëy la te di ko def doomam yi yëpp private school la leen dugalu ci kenn ci schoolu nguur yi. moom kay boo ko seetee xat bi daan na génne million lu teg wax ma rek loolu ban njëriñ la xamal ki dee ba pare. ay wax yu ñàkk fayda yoo xam ne mbiri àdduna kese la. ñële naan moom kay doo ko mas a gis muy dawal moto bu ndaw moto bu mag rek lay dawal. dem nañ ba waxi football sax fañ koy boole ca njaal ma. Gunners la woon Arsenal bu ñu wii naan vidéo club ba yëpp dana leen jëndal dëriñ. moo tax miin lu baax rek a xóor nit ñi dof nañ dof goo xam ne liñ dund ak yow rek la ñuy nettali. am na dëj ndongo yoo xam ne lu toll ci téeméeri nit danañ fa dajee te kenn du mën a wax benn jàmm yàlla boo fi def. nit ku baax la maan rek nga fay dégg. yéen xàmmeetu leen baax. ay du daan tooñ kenn daf dee mind business am xolam bi dafa set iñaanut yooyu yëpp tawar fa kala lu rafet la waaye dara du ci mbaax jëm ca yàlla. lu tubaab naan natural law dafa am nekk nit xàmmee lu jaadoog lu jaaduwut la rek joteewut dara ak ibaada yi ngay def di ci sàkku yërmande yàlla. mbaax gi jëriñ nit ku dee te jullit kulluhum bëgg ku ko tudd seen dëj mooy ñu ne waxtu julli de du ko daan raw daf daan joxe asaka di sadaxe ku fonkoon sunna la ak yu mel noonu. yéen a tax kenn mënta dem xàjjana yàlla mënoon naa bugg a jéggal nit sa fomm ko ndax musiba yi ngeen di wax ci dëji jàmbur yi. leneen li ngeen war a ba nag mooy xañ yu metti yi ngeen di xañ ci dëj yi. dem bàmmeel suuli nit ki ba pare jóge fa dem ca njaal ma ñu teg xañ yi nga ne fa di ngër-ngëri mel ni ku masta lekk too fa di lekk banaa ñii de seen xañ yi toor fa kala fa mel ni xëdi congaan nañ ko jox kële naa waaw wala muy roqi taal toor fa kala moom it day xañ yi dëj moom mën na ko lool. mbokkam yaa ngi toog rusoo ci lenn boo dee daal jeex na yàkkamti nañ laa fi daaw ba ku ne di calculer ñaata tawsan la war a xam ci miraas mi. yenn yàlla dolli njub ci xol yi yaatal wërsëg wi dolli suñu réew yi jàmm bu ko defee ñu emale kàddu yi foofu. allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahlan. jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon insha allah. Let's read some nice comments here. Nice comments like that. Fatou Maro, let's try and increase the number of subscribers because Jala tomorrow may be a comedian in Gambia. He'll make you laugh by telling you the truth. Salute to you, Mr. Njala. Legend, reach your hand. Yay. Thank you. Van. This man is just what I miss in these hard times of pandemic. Respect and big up, big brother. Greetings from Finland. Yeah. Salute, man. Babukar Gay.
With all the social issues happening in the Gambia, this show should have been daily like Kocha's show. I agree. Alaji Mbailaya, man, I'll call this the best you've uploaded so far. Focus, man, focus. Focus, man, focus. Let's just keep pushing. Okay, I think he meant to say, let's keep pushing the love for our Gambian brother. Very talented. Your episode always made my day. Thank you. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Merci. Oh, this is getting mad long. I'm wrapping this up. Shit. God dang. Alright, bro.